jërë ngeen jëf mbokk yi nag ñoo ngi fii ci jàmm gën bu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji mbokk yi nag tey tool bii nga xamante ni mooy jàmm gën Seydi Aboubacar si borom bonekaare bi tabarakallahu moo ko yoroon di dem bàyyi koog doomam ju tedd ja Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji mbokk yi nag muy dem ba yàgg tabarakallahu ñu jox ko Seydi Cheikh Ahmed Tidiane si doomi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi mu nekkal fi teew fi moog rakkam yëpp tabarakallahu Serigne maa ngi lay jaar bu baax Serigne baal ma tabarakallahu ñu ñëw teew fi tey nag daje fekk taalibi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi tabarakallahu Cheikh Omar maa ngi la seen sànq bi ngay wàcc jaabi ma gis camion bi di wàcc jërëjëf Cheikh Omar lan ñu mën a wax ci tool jàmm sant yàlla dafa nekk loo xam ne mën nañu wax ne héritage la donna la boo xam ne buñ fekk la waaye booy xool si sila bi mi nga jógee ca xare Badar wala sax la ko jiitu te mooy rek ñaqal nitu yàlla pour am yàlla moo ñu indi fii kon li ñu ñaan mooy képp ki fi ñëw te yàlla rek tax yaa nag fi jëlee yàlla ju mat sëkk te la góor gi daan waxee bien fii bien fële yaa nag ko fi yàlla def ci waaye nag ñu bégg am benn satisfaction bu mag sëkk ci ki ñu yàlla booleel muy xalifa sëriñ bi di Cheikh Tidiane Sy Mansour di kilifa goo xam ne kilifa bu mat kilifa la ci bépp anam dimension yi fa koy natt fekk mu mat ko tabarakallah moo fi njëkk moo fi mujj xam loolu dafay encouragé njaboot boole koog dal yar teggiin xàmme sutura sagal nit loolu yaa na ko yàlla yàggal ak rakam yëpp topp ci kawam ñu ànd liggéey bi ak mboolem taalibe yi yaa na yàlla faj aajo ba képp ku fi ñëw moom yàlla bàyyi ko fi te nangu ay ñaanam mootal ay mébétam ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nag grâce à lan al xalifa ndax lépp tey ay ndigalam la ay orientation am la yaa na yàlla bàyyi ko suñ kanam yàggal ko fi lool ànd ak wér yéen ñi nga xam ne tey lépp li xaw ci xadara bi yéen a ngi koy publier muy dem ci àdduna bi ñu xam ne ñu di fi jële di fi rootee yaa na yàlla fay leen te taxawu leen te barke seen yëgatu ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam barke borom daara ji gisaakallahu xeyran Modou maa ngi lay ziar maa ngi ziar baax maa ngi lay ziar sëñ Modou Khoule taalibi sëñ Babacar bi ñëpp di wër maa ngi ziar baax alhamdulilah tey nga ñëw ci tool Seydi Mouhamadou Mansour borom daara waaw tey tool yi dañu fay ñëwaat dañu fay ñëwaat ndax bi ñëwee ci nekkee xale duñu sol ay dàll di fanaan ci mbaari ngeer yi ñu yàgg ñëw jàmm gën xam nañ mbaari ngeer ci ren daan fanaan di ñëw ba léegi nii ñuy jëkkante li ñuy lekk bàyyi gasama di togg fii laa ko caaxaan ñu koy jëkkante booba xel lañu suñ dundee di ñëw di ànd ak Seydi Mouhamadou Mansour ba léegi ñu ñëw ci tool yi di ñëw man fee togg man fee rey ay nag di fi togg dañ koy sant yàlla baax te xam ne Seydi Mouhamadou Mansour borom baatin la du caaxaan xam nga bi mu fi demee ba léegi tool yi ku ñu woote nii woote bu mel nii da nga naan borom nga ci biir tool yi te tey la wàllu gënaay borom ci biir tool yi te ku fi ñëw sa aajo mën na faju nga yëg ak nga ñàkk yëg ndax ñun dañuy ñëw fii 1984 dama ñëw jàmm gën fii ñu amboo sama may dawal car rapide ma ñëw ma ne sëñ Mansour man de damay fay weer sama auto amoo oto mu ne bu 85 jotee amoo ñaari car baal Mansour 85 wallaay taree maam ñaari car dem naa ci bam ci lopp 40 car kenn du Seydi Mouhamadou Mansour waaw Seydi Mouhamadou kenn du ko jàppant ku ko jàpp di nga gis borom baatin la tey borom baatin la ëllëg Cheikh Seydi Malick ni mu ñaanale Alaaji sëñ Babacar noonu la ko Serigne Babacar ñaanale ba tudd ko borom daara ji borom daara yi gars yi dana borom daara yi la ndax kum gàggantiwul doo jàll te Seydi Mouhamadou Mansour nga ñëw sa yaram naqari nga dem ba sam xel jaxasoo mu jël sa loxo teg sa bopp sa aajo faju sa bopp delluwaat nga nekk fa nga nekkoon Seydi Mouhamadou Mansour ngay ñëw amee problème yor bor yurul jox ñëw wax ko mu ñaanal la foo jëm sa aajo faju koo jóg aajoom faju noonu la yàlla def ci moom moo tax tool yi tey ku fi ñëw tey ak nga yëg ak nga ñàkkeeg sa aajo na faju sa fan mën naa gudd ndax kooku mooy Seydi Mouhamadou Mansour Serigne Cheikh Ahmed Tidiane taaw Serigne Mansour teel na maa wax képp ko ñëw gisoo ma demal ci Serigne Cheikh ni naa bu kenn jàpp Serigne Cheikh nii rek Serigne Cheikh nañ ko jàpp Seydi Mouhamadou Mansour nañ ko jàpp Serigne Babacar nañ ko jàpp Cheikh Seydi Hadji Malick mooy Serigne Cheikh mii ànd ak moom moo gën a wóor bañ a ànd ak moom te mu ñaanal la moo gën bañ laa ñaanal wallaahi kum ñaanal mu nangu Serigne Mansour moom wax loolu yàgg na te gis nañ ko ci moom te ma ngi koy doxal incha allah waaw yàlla na yàlla nangu ziar bu baax a baax nga ñëw tey ci jàmm gën ci toolu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji lan ngay wax xanaa kontaan rek sunu xol sedd na guyu amuñu ku dul borom daara ji kon luñu fi def lañ koo xeeb dañoo togg añ ba pare ñëw di ko joxe si fii lépp ci borom daara ji rek yàlla na ci Cheikh Ahmed Tidiane xanaa mu jéewul pusa bi mu réer moom Serigne Cheikh déedéet fa paayam tegoon tànkam ba tey ma nga fa teg tànkam dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek yàlla ba ko kanamu njaboot gi ba li mu yéen yëpp mu yeggale ko ci barke sëñ Babacar sama doom Baye Assane Diop lu ne def na ko ci jàmm gën loolu da am na moom ñoo nekk ko mu xaddam sëñ Mansour topp ko ba nëgën si kon dañuy bay sunu waare ba fu ñu mën a yem dañ fay yem rek jërëjëf Diop yàlla na yàlla gudd amiin amiin